daa ngeen jëf yéen ñi topp ci seen bi di Amar Pro ñu lay wax nga abonné wu te bul fàtte like ñu ñëwaat ak yéen ci nga xamante ne si moo di njiital parti Pastef am ñu naan ko ex Pastef te ñu jàpp ni moo di parti Pastef ba léegi nii ginnaaw bi nga xamante ne si am na ndam lu yaatu foofee ca diwaanu Ziguinchor amaan na leneen ndam lu yaatu ci tribunal bu Ndakaaru ginnaaw bu mu ko amee nag kii di mandataire bi nga xamante ni si moo di Ayib Daffé dem na foofee ca diwaanu DCA pour récupérer fichier parrainage bi ba mu fa demee nag mboolem journaliste yu bëree bëri taxawoon nañ fa ngir bëgg faa jële ay xibaar yu yaatu waa di kii di Ayib Daffé dem na fa ba jógee fa demaat ca Assemblée nationale ba te kenn xamagut nag lan dafay jëlee ginnaaw nag ba mu fa jógee nag la dem ca këram daal di def benn poste nag daal di wax ni yéen ñi nga xamante ne si yéen a nekk ci liggéey bi continué leen rek bu jotee rek dinañ leen wax la nga xamante ne si moo am waaye nag ñu baaxoo woon gis saabu Ayib dafay duggee ca DCE day mujj nag daal di génnaat def benn déclaration daal di wax ni jotut fichier parrainage bi waaye démb nag moom defut loolu dafa dugg ba génn te kenn gisu ko sax mi ngi mel ni ku jël ak cag-cag am ñu naan Ayib Daffé cag-cag la jël caa ngeen jëf yéen ñuy topp ci seen bii di Amar Pro ñu ñëw